Linguère ni ki suba incha allah lundi bi ci 11h mu daal di yëkkati woon ay kaddu jëmale ci Badio Camara waaye fi ñu tollu tembe nag tonton Fall nee na li mu addu jëm ci li nga xamante ne mooy procureur moo gën a sax grave la nga xamante ne njëkkoon na ko wax te lii dafa daal di mériter ay sanctions warul woon sax xaar ba suba dañ ko waroon a jëli ci këram immédiatement donc ñu avancé tonton Fall Maro jëm ci ki nga xamante ne mooy jaraaf de Wakam muy Pape Youssou Ndoye daal dinañ ko convoqué moom it ni ki suba ci li nga xamante ne rek mooy jik lu waral lu ni mel nag ci affaire suuf lañ koy rek daal di tudd waaye nag tonton Fall leneen liñ ci rek daal di doftal mooy mobilisation bi nga xamante ni ñoom gone yu foofee ci Wakam daal dinañu ko rek fas yéene mobiliser ndax nee nañ dañoo sonn ci intimidation yi dañoo sonn ci menaces yi waaye dañoo sonn ci ay convocation yi nga xamante ne rek ñu ngi ko koy amal te fi ñu toll moom deful lu dul xeexal li nga xamante ne rek mooy foofee ca Wakam protéger li nga xamante ne mooy seen moomeel tey nan nga gisee lu ni mel. naa leen tooñ nag. ñaar yi moom du ma xëccoog lébu. muy lan ak lan suuf ak ndox. doo ko xëccoog lébu. déedéet. lu tax ñaar yi moom. waaw suuf ak ndox du ma xëccoog lébu ñoo ko moom. bi tubaab bi ñëwee. waaw xam ne ñoom résistance lañu. daf leen neexal. fekk leen seen suuf muy Dakaaru mu bokk ak ñoom am lu ma leen ci defal lépp lu jëm ci Dakaaru. topp ci territoire bii littoral bii. waaw littoral bi muy suuf ak ndox. ko cëg lëbu mais bëggoon naa ni moom. waaw kilifa la ñu topp ci ginnaawam bari na lool. na dal waxtaan ak i mbokkam. yaa may dégg. waaw ne leen jàmm rek ay am bu fekkee tooñut. bu fekkee tooñul bien jàmm mooy am. maa ngi dem maa ngi ñëw. jëlu yenn yi te yaakaar naa noonu sax la koy defee. bu soobee yàlla buy dem. yaakaar naa dañ leen arrêtez-vous. bàyyi li ma dem sama bopp dañ maa woo kilifa laa nag mais dañ may woo. parce que fii nag ku fi tooñ nag ku wax ku ñu fi yaakaar ni citoyen bu la porter plainte. citoyen dañ lay woo parce que mun ñu porter plainte fii kenn du la woo. kooku fi jeex na fi kudd amatul. maa teg sama kudd. bu Macky Sall ba amatul parce que citoyen yëpp benn lañ. waaye gëm naa ni kilifa gu toll ni moom. du def yenn yi waaye suuf daal ak ndox du ma ko xëccoog lëmu. très sincèrement. du ko xëccoo du ma ko xëccoog lëmu. d'accord te ñoom tam xale yi. waaw nañu xam ni réew mi seen réew la. ngëm am na kilifa la. te xam naa ni kenn du ko déshonoré. parce que méritul d'être déshonoré. loolu gëm naa ko. waaye nag bu la droit fekk wootee droit man ñëpp nag. droit pour doole ñëpp. te daa wooyee dama wuy ci. booy wuy tam dama ci jàmm ak salaam nga delluwaat sa kër. parce que xam naa ni ku ñu déshonoré. parce que nag luñ ko mën a waxal c'est un homme très libre. parce que dama koy déglu chaque fois. lébu la c'est un homme très dur mais libre. waaye gëm naa ni daal suuf ak ndox moom du nga xëccoog ñoom. doo xëccoog ñoom suuf ak ndox. suuf Ndakaaru. oui du ma xëccoog ñoom ndox. ayca am na solo bu baax a baax donc dégg ngeen kàddu yi ci tonton Falma wax nee na moom da xëccoo suuf ak ndox. ak lébu donc nag lan ngay conseiller donc état donc pour ñu mën a négocier ak ñoom. droit rek na droit def li mu war a def. na droit def li mu war a def. képp lu mu ci def leneen. dina def erreur. d'accord. tey man dama yaakaar ni. waaw awaa ñuy dem droit ñoom mën nañ ko régler. ñu waxtaanee ko kilifa la. kilifa la. am nay conseil. yaa ma dégg. su fekkee dañ ko tooñ xam nañ bu fekkee moo tooñ xam nañ ko. bu fekkee nag sama kilifa. day nekk ci erreur. exemple mënuma dugg néegam ni ko góor gi yaa ne ci erreur. bay nekkatul sama kilifa. d'accord Fall maa wax loolu. tey gars yi dañuy jiiñ seen kilifa. dañ leen di jiiñ. dëgg la gis nga Macky Sall li ko dal fii yëpp. waaw. bon ñu ma ànd ragal yi ma àndaloon ñi xam ne seen intérêt personnel moo ko dal. pourtant loolu def baax na yaa fi gën ndey yaa fi gën bàyyi yaa fi gën a rafet jabar Macky Sall ma fi gën a rafet jabar dama lay laaj xanaa nit ñu gis yaa fi gën ndey yaa fi gën bàyyi yaa fi gën a rafet jabar lu wax nga viu président dégg naa sax gars yi am na xam ne saaga seen ndey ci biir présidence. oui waaw kooku tey loo koy waxee dëgg. nañu waxtaan kenn ko mos a wax dëgg. muy kan. Almaañ Ndiaye. El Malick Ndiaye. ak Amsatou Sow Sidibé. Amsatou Sow Sidibé boo fàttalikoo. oui xam nga ñu ngi réy la mañ naan dañoo dem lakk université. waaw fàttaliku moom dafa dem université ñu sànni koy xeer. boobu moo gën a garaaw. un président de la république. dem université ñu sànni lay xeer toj affaire bi yëpp. gën a garaaw lakk université. lakk benn amphi. lu gën a garaaw. loolu. père de la nation. chef de l'état père de la nation. chef suprême des armées. le président de la république. yow nga dem ñu sànni lay xeer dàqal nga génn daw. ñu naan léegi dañ fa lakk ay kii moo tax te c'est pas dañuy fàttaliku ñoom dañuy fàttaliku.
ku fi nekkoon du moo ko defoon. du Macky Sall la woon. waaw boobu la war a xam ba mu ñibbisee. waaw ñu laaj Amsatou Sidibé. ni ko yow yaa nekk ministre conseiller chargé kii bi de l'université. mu ni lii yëgu demam yëguma ko. d'accord nan ngay demee nekk am ministre conseil boo xam ne moo nekk université. ngay dem di ko seeti te waxu ko. mu wax loolu mu ko dàq naa la. El Malick Ndiaye yàlla ko yàlla may àjjana. amiin. professeur émérite ngandam professeur ku am xam-xam. un sociologue très efficace. def rapport. ministre conseil ni ko président ba ci conclusion bi mun ko président où waa la république fu ñu jëm. fan la république bi jëm mu ko dàq naa la. loolu laay bañ tam mu dal grand sëñ bii. yaa may jaraaf bi. loolu dal ko nday déglu nit ñi. te ni di déglu nag ñi ko wax dëgg moo mën ràññee nag ki ko wax dëgg ak koy neexal. dëgg la. waaye ñun Sénégalais yi nag soo ñu waxee dëgg rek ñu da nga maa bañ. dëgg la. soo ko neexalee mu da nga maa bëgg. ñu lay neexal daa am tax ñu lay neexal. ñi lay wax dëgg daa am tax ñu lay wax dëgg parce que boo wax nit ki dëgg say intérêt ngay défendre yow mi ànd ak moom parce que bu daanoo nga daanu. dëgg la kon da ngay défendre moo xam ne wax ko dëgg. wax ko dëgg. waaye nag boo xee da nga koy neexal ndokk nga koy mujjee. dëgg la day daanu ngay ree. dëgg la tonton Fall. damay dégg. oui moo tax na def beaucoup attention. état nag kenn du xeex ak moom. bu la nguur wooyee droit wooyee dama wuy ci. te jàmm rek lay am. jàmm rek lay am parce que nag boo lu mën a am Sénégal gii nag droit am na fi mais respecté nañu mag. su kilifa. dëgg la. te mag la kilifa la. dëgg la. am na yoo xam du ko dal. waaye bu mu provoqué le mal. provoqué le mal mooy bàyyi xale yi ñu attaqué police wala gendarmerie. su booy attaqué police wala gendarmerie nag offense nañu la république. effectivement te celui qui offense la république devient un délinquant. si un délinquant doit être traité comme un délinquant. te loolu laa koy bañal. loolu nga koy bañal. waaw wasalaam. ay ca am na solo bu baax a baax tonton Fall Mao ci kàddu yi nga xamante ne da koy jëmale na ko ci jaraaf donc nee na nañu rek daal di jiital xel yi bañ a jiital xool yi xale yi aussi ñu xam ni état kenn du xeex ak moom donc loolu la tonton Fall daal di wax tonton Fall. daanaka fi ñu jeexalee suñu bloc d'information rek day daal di doon Omar Touré bi nga xamante ne mooy Thiat ñu gën nga xam ci Thiat moom la ñu daal di élire coordonnateur du mouvement Y'en a marre nekki samedi nag démb ñu defoon ab benn assemblée générale boo xamante ni nekki démb la woon mu daal di remplacer ki nga xam ne mooy Alioune Sané Thiat daal dinañ ko def coordonnateur du mouvement Y'en a marre tonton Fall. di ko féliciter rek di ko encourager. di ko jox ay conseils sama. ñenn conseil nga koy jox kilifa day dal. kilifa du mel nen ni waaye lépp lu mu meloon. waaw di ko defee. tey. je parle un leadership laay wax nag. tey ci leader laay wax. ci leader ngay wax taxul may wax. fa mu nekkoon nekku woon leader. ma tey leader la. war na changer comportement am d'abord. changer comportement vestimentaire am d'abord. changer comportemental sexuel. changer comportemental verbal. ni muy waxee ni muy doxee ak ni muy solo. ni muy waxee. ni muy doxee. ni muy waxee ni muy defee ak ni muy solo. yooyu yëpp war na koo changer. d'accord. kilifa. waaw. du waxee nee na ni. boo bëggee ñu déglu la parce que moom lépp lu muy wax remarque la koy def ay considération mais je crois que soo ko boo defee sociologie sociale sax di nga xam ne il n'est pas un homme méchant. parce que ku méchant du defee ni muy waxee mais duñ ko comprendre parce que bu wax rigueur lay waxee ci kaw rigueur boobu nag fi mu toll daa war a négocier. daa war a négocier parce que dañ ko jox gënu fa. ëpp fa bu doon xam-xam du jiitu. bu doon julli engagement du jiitu. mais comme ñoom da am benn yoon bu ñu jël. da ngay bokk suba nga bàyyi kenn jiitu la. ma ànd ci di leen ko remercier nag aussi. mais na fexe ba Fadel Barro ba mu koy bàyyi. fa mu toll woon xeex ak Macky Sall ak Ablaye Wade ba Macky Sall ñëw mu daw res bàyyi. yaa may dégg. waaw dem ba xam ne Macky Sall bëgg a daw defutul den. mu ko bàyyi foofu. d'accord. kii itam ku xam F24. Alioune Sané. waaw xeex na ci moo tax ba ma bëggee mu bàyyi Y'en a marre tey parce que li mu xeex ba pare. mu tudd kun ne nekk Y'en a marre. dama ni. waaw. munoo bëgg beurre bi bëgg argent du beurre. l'argent du beurre mënut a nekk. te gis naa ni Y'en a marre gi Alioune Sané dafa xeex ci F24 bokk ñi fal Ousmane Sonko dañu Diomaye da cee bokk. kon mënul xeet dugg ci loo xam ni day attaquer Ousmane Sonko ak Diomaye. est-ce que vous avez bien compris. ah bien sûr. moom ñoo nekkoon. bu waxee maaway wax xam ne maawa ngi wax. xam na ko bu baax li muy wax dama ko gëm. moo tax dama koy conseiller moom.
mu revenir à la raison te loolu tax la bëgg. bien vrai que heure jot na temps jot na. li mu mission jeex na. oui. na dugg fi mu war a bokk. fa mu xeex ba ñu defalu. dafa toog bu gisee lu baaxul mu ni baaxul bu gisee lu baax mu ni baax na. loolu laa koy souhaité loolu laa koy ñaanal. parce que il a mérité beaucoup de choses. il a mérité beaucoup de choses parce que ñoo nekkoon ñi ko xamul nag. man nañu xamuñu ko. mais comme man mi nekk nag moom ci F24 xam naa li mu xeex. ña gën a engagé yu F24 Aliou Sall ci la bokkoon. ci la bokkoon. maa la ko mën a wax. parce que man ku engagé woon ku doon daw ku ragal ku ñemewul xeex bi xam naa la. ñi doon tué a nekk ci ñun te nekku ñoom ñun. xam nga leen nekk ci ñun te nekku ñoom ñun. xam naa leen. d'accord parce que engagement volontaire. dafa am lu koy déterminer. F24 affaire bu doy war la woon plateforme bu doy war la woon ñëpp fa bokkoon. am na ñoo xam ne dañ fa duggoon pour seen intérêt personnel. am na ñoo xam ne dañ fa duggoon pour mën a jot ci Macky Sall pour négocier Macky Sall. am na ñoo xam ne dañ fa duggoon pour jàkkaarloo ma xeex ak seen bakkan ak jar na ko. Aliou Sall moom ci la bokkoon. d'accord. xeex ak Macky Sall jàkkaarloo Macky Sall ba Macky Sall daanu. Aliou Sall ci la bokkoon kon su ma ko gisee ñu koy bëgg a dugal ci yeneen yi. peut-être mouvement bi mu jiite moo taxoon. yaa may dégg. waaw comme yàlla def na génn ci mouvement bi. na recherche fi mu bokk. lu mu ci góobee gar ko. lu mu ci góobee gar ko ay ca tonton Fall am na solo bu baax a baax nekk sànq maa ngi naan la fii la ñuy ndàkkeepee suñu blog d'information waaye nag du ñàkk ni. waaw suba la question d'actualité bi de. assemblée nationale. waaw suba la premier ministre war a dem janook député ya. waaw suba la ñu war a waxtaanee tolluwaay réew mi. waaw lu xew ci loolu. waaw loolu it da nga ci jox sa jàngat gannaaw ba waa takk wàllu Sénégal boycotté li nga xamante ni mooy question d'actualité bi nee nañ ñoom ñoo lànk ñoo bañ te muñu fenn. du ñëpp de. kan moo ci bokkul am na ñoo xam dañuy dem de. ah ñu bokkoon te dee ñëw ba dama ni am na ñuy dem ñi am nay député Ousmane Sonko moomul assemblée. déedéet Malick Ndiaye moomul assemblée. déedéet ñoom ay député peuple lañu. bu fekkee da nga leer na moo mën a am. nañu dem wala ñu démissionné. dañoo amoon engagement défendre pays bi. citoyens yi nekk ci intermédiaire entre ñun ak population ak état bi. su fekkee ñoom dem nañu ba mënatu nekk relais nañu démissionné am déet. ñoom waa takk wàllu Sénégal. am na ñuy dem maa la ko wax. ña toogoon ca. booy mbuur bi dina dem. booy mbuur ba ku dëkk mbuur nag moom dina dem ku dëkk mbuur di nekk PDS dina dem foofu laa mën a yem. dina dem de tonton Fall foo déggee lu ni mel. ki dëkk mbuur te nekk PDS nekk député dina dem dina wuyu suba moom ak ñeneen dañuy wuyu ci. tonton Fall mun nañoo toog def seen waxtaan ni suba dañuy boycotté. moo tax da nga naa ñenn ci nee nañ duñ dem. waaye ñeent ci ñoom neen dañuy dem. kan la dañuy dem. nañ ko waxtaanee ma ak yow bàyyil ba suba jox naa ci benn léegi. nee naa ki dëkk mbuur. kan la ko nekk PDS. yaa ko yor xool sa bopp journaliste nga day dem. ak kanaat day dem ñeneen dañuy dem parce que gis nga ñàkk a dem. Aïssata Tall Sall dina dem. elle m'intéresse même pas. considéré wu ma comme kay xam nga ñii dem ak ñi dul dem moom dig ma wax. xam nga quand même. man am naa droit ni du ma ko considéré comme député parce que wóoluwuma ko ndax la ma defan. daf ma wor. wóoluwoo Aïssata Tall. ba muy dem ci Macky Sall. man la war dem ci Macky Sall. kon wóoluma ko am naa droit ñàkk bu ma defoon loolu dama koy gëm mais wóoluma ko. munoo fexe ba ma wóolu Aïssata Tall Sall ndax li ma def. munoo fexe ba ma wóolu Diagne Fada. munoo fexe ba ma wóolu Alioune Sow. munoo fexe ba ma wóolu Ablaye Balde. munoo fexe ba ma wóolu kan Souleymane Ndéné Ndiaye. munoo fexe ba ma wóolu leen parce que dañ maa wor. dañ maa wor du ma leen wóolu. d'accord. gis nga. oui. ñoom ñooñu. ñun ñoo nekkoon ak ñoom. liggéey bu rafet. waaw. bokkuñu ñu ànd ak Ablaye Wade ak Idriss Seck. bokkuñu ñu ànd ak Macky Sall. ñu nekk fukki parti ak juróom. bi ñu liggéeyee 2-3 mois. Macky Sall jënd 10 personnes yi. waaw. mu des ñaar mu jënd yeneen ñaar. mu des ñetti nit. yow. man. Girassi. ak kanaat. Abdou Karim Fall. d'accord. ci des yëpp jënd na leen. yaay daal di tënk ñooñu. ay ñoom Mamour Cissé ñooñu ñëpp mu jënd leen. waaye ñooñu tey mën nañ maa wax mën nañ ab député ba bokk ci ñooñu ma koy wóolu. je dis non elle m'intéresse pas Aïssata Tall na m'intéresse pas. kon de suba assemblée considéré comme député du faluma ko bokkuma ña ko fal boolewuma ko ci man fi ne nii dama ni 164 député la am parce que man du sama député. ndax dama war te wóolu ma ko wóolu ki nga yónni ki nga yónni da koy wóolu am déet. man yónni ma ko wóolu ma ko loolu moo tax.
waaye bu subaa kon daal boycott bi daal suba dina am ñoo xamante ni toogoon nañu ci seen point de presse bi waxtaan ni ñoom ñëpp daañu boycotté dina am ñu ci rocceeku dem. rocci ko ñu wax nañ dañuy dem rocci kuñ de. nañ nañu dañuy dem ku demul na nga démissionné. ku demul na démissionné. ah non c'est-à-dire que est-ce que Ousmane Sonko moo leen fa yóbbu. déedéet question d'actualité la ñu wax est-ce que président Diomaye moo leen fa yóbbu. non. est-ce que Malick Ndiaye moo leen fa yóbbu. déedéet ku leen fa yóbbu. réew mi askan bi seen askan wi moo leen fi yóbbu parce que ñoo waat ni damay nekk représentant ay réew mi. ay askan wi yow boo demee ba ragal la jàkkaarloo ki nga wax waaw li ma jaaxal mais nag c'est normal ah. ba mu nekkee moom képp. dafa dem assemblée opposant ñu génn assemblée daw bàyyi ko fa am na amul. am na kay. waaw kon bu demee tey ba am 130 kay. jàkkaarloo ñoom ñuy def duñ ñëw ñoo yey de liñ def xam nañ ko de et puis ku leen ciy xas nag da ngay wax loo neex. ci seeni droit lañ nekk. dama nekk seen droit. ay fiyaar lañu dañu tàppet dañu ragal kenn ni dàq leen assemblée génne leen assemblée. ba mu leen génne lu mu waxoon waxu intéressé moom population moom intéressé. moom lay waxal. am loolu la wax non. ku fa desoon kenn. muy président assemblée bi. daa war na daw sax boole ko ca moom tam. Amadou Mame Diop. waaw daa war na daw nag boole ko ca. d'accord. waaw ci loolu. waaw non du Amadou Mame Diop kii la Moustapha Niass. Moustapha Niass la woon. góor ga. góor googu Niass moom la woon. sa góor gi Niass. war a màgg te màggul. war a nekk kilifa te nekkoo kilifa. ci moom la loolu dale woon li nu dal lépp bu dee fukk juróom-ñeent moo ñu ko teg. d'accord.